maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di rafetlu seen jotaay fii man la Birame Mbaye dëkk Niaga Lac Rose nekk président de l' association ASIV association des jeunes pour l' implantation du projet Ville Verte. ñun nag suñu jotaay fii lenn la pour wax population yi que ni la majeure partie sont pour le projet 98% de la population de la commune de Tivaouane Peulh Niaga sont pour le projet. ñun ay ndaw yu commune bi la ndaw yu dëkk bi la ndaw yu gox bi la ndaw yu localité bi la ñu suñu localité dafa enclavé nous voulons un projet de développement durable pour les emplois de la jeune des jeunes. Donc ñun nous acceptons ce projet ambitieux de développement qui est un projet ville verte. après français waaw projet bu baax la projet la boo xamante ni tey population yi nekk village environnant yëpp ak riverains yëpp ñoom d' accord na ci projet bi. projet la boo xamante ni 7 milliards de francs CFA la 18 000 logements la 20 000 emplois la kon dama naa loolu c'est le Sénégal qui gagne tey ñun nekk ñu fi tey di nekk si benn localité boo xamante ne amul sécurité amul aménagement amul emploi des jeunes ba pare Lac Rose am na ay villages environnants yi fi nekk yoo xamante ne comme kër Marème Mengue kër Mame Nar kër Assane kër Youssou ba Déni Géej Ñoor amuñu yoon yu baax amuñu éclairage public amuñu centre de santé amuñu poste de santé amuñu dara tey ñoom bu ñu bëggee faju ñoom dañuy ñëw ba ñàgg tey ñàgg équipement bi fi nekk si poste de santé bi baaxul dañuy dem ba sàngal kër centre de santé bi foofu la ñu mën a fajoo tey ñun soxla na état ñëw jàppale ñu taxawuñu si li nga xamante ni tey mooy si wàllum faj si wàllum éducation si wàllum sport ak si wàllum emploi des jeunes ñun suñu dëkk fi mu nekk dafa enclavé wu ñun occupation anarchique yi nekk si beñ bi ñun loolu la ñuy xeex ñu gën a bëgg tey état def fi projet boo xamante ne population yëpp ñi nekk Niaga dañ si gis seen bopp amuñu stade bu ñu fubale HLM 1 ba 3 amuñu école élémentaire amuñu place publique amuñu dara tey bënd ba amuñu dara ñun waa Niaga amuñu dara ñun li ñu bëgg nag mooy accepter projet bi tey moo waral ñu indi population bi yëpp wan presse bi wan directeur yi wan président de la république que le village de Niaga et les villages environnants du Lac Rose et la commune de Tivaouane Peulh Niaga sont pour le projet. waaw ñun ñëpp ànd ngeen ni projet bi dina andiwaale loolu yëpp ngeen xam ne mooy seen mbébét ak seen soxla. waaw ñun am nañ confiance si monsieur Kane am nañ confiance si Bara Diouf am nañ confiance si li nga xamante ne mooy suñu gouvernement te projet bi projet gouvernement du Sénégal la. tey bépp ñoom lépp loo xamante ne wax nañ ko ak ñun ñoom xam naa ne respecté parce que ñoom jox nañu suñuy suuf ba ñu séddoo ko ñoom waxoon na dañu 120 hectares jox nañu 81 hectares ba ñu séddoo ko kon tey ñoom leneen ñun indi rek bénéfice la ñun lu ñu bëgg mooy ñoom ñu ñëw commencé projet bii pour que ndaw ñu commencé am xëy ñun pare nañ pour loolu. am na ci ñenn ñoo xam ne permettre aussi seen localité mu développé. waaw parce que loolu tey développement la boo xoolee tey boo amee ay voirie am ay route am ay infrastructure ay université am ay hôpital yu mag am stade am yeneen ak yeneen yoo xamante ne tey ñii di si mel gis seen bopp kon tey loolu dama naan ñun ànd na si tey ànd na si suba. am na ñenn ñoo xamante ne ñoom li tax naguñu problème bi mooy xalaat bi ñu am ci ne dafay yàq environnement bi fii. waaw loolu c'est facile parce que population Niaga yëpp man doomi Niaga laa dafa am benn waay joo xamante ne dafa am règlement de compte ak le maire ñun maire bu si àndee si projet bi ñun suñu yoon nekku si ñun luñ suñu intérêt mooy population yi gis seen bopp li suñu intérêt mooy que projet bi ñëw implanté wu ku am ay règlement de compte ak keneen loolu sa affaire la waaw kenn nag bu ñëwee di xeex projet bi pour ay affaire politique ñun loolu ñun suñu yoon nekk suñu les jeunes de la commune. Je me présente, je m'appelle Adam Bakar. J'habite ici à Niaga Peulh Lac Rose, dans la commune de Tivaouane Peulh Niaga. Nous sommes venus ici aujourd'hui organiser cette journée pour faire comprendre la population, surtout la jeunesse, l'intérêt de ce projet. Ce projet est venu pour le développement de notre commune, pour le développement même du Sénégal. Parce que ce projet va construire ici plus de 18 000 logements, qui est estimé à un coût de 700 milliards. Ce n'est pas un petit projet. De ce fait, on s'est organisé avec le président Birame Mbaye et notre coordination pour faire comprendre la population l'importance de ce projet. C'est pour cela qu'on a fait appeler aujourd'hui ici les jeunes et tous les villages environnants de venir pour mieux comprendre ce que c'est le projet de Casa Orosco. Qu'est-ce que le projet peut vous apporter en tant que population et en tant que... Ce que le projet peut nous apporter, on peut dire que c'est beaucoup. Mais n'empêche, on va en citer quelque chose. Parce que si vous voyez dans notre commune, Tivaouane Peulh Niaga, tout ce que nous avons besoin, nous sortons ailleurs pour le chercher. Nous n'avons pas des hôpitaux, il nous manque des postes de santé, nous n'avons pas de routes, il n'y a pas d'éclairage public et il y a l'insécurité. De ce fait, ce projet, il y a tout dans ce projet. C'est pour cela que nous accueillerons ce projet avec des mains ouvertes, avec des cœurs ouverts,
pour que nous pouvions accéder à tout cela. Car ça nous manque vraiment. Il y a également des établissements scolaires sur le plan d'éducation. Voilà. Également. Voilà. Sur le plan d'éducation, il y a des choses très importantes que le projet a mis en cours. Sur le projet, que même nous-mêmes qui sommes en train là d'expliquer, que nous ne pouvons pas même expliquer, tellement c'est grandiose. Tellement c'est grandiose. Il est temps que les populations de la commune Tivaouane-Peulh-Niaga ouvrent leurs yeux sur le développement, sur le changement. Nous avons besoin de changement. Regardez, de Tivaouane-Peulh jusqu'au Bonaba, il n'y a rien qu'on peut dire, si on a besoin de ça, parce que les hôpitaux et quelque chose du genre, il n'y a même pas un bon lycée. Alors, Au côté de l'environnemental, ce projet va apporter un plus. Parce que bon, si vous voyez sur le plan des arts, je fais appel à eux d'aller sur l'internet et de taper pour voir ce que le projet a mis en cours et les espaces verts qu'ils ont laissés de côté. Rien que pour préserver l'environnement. Et en termes d'emploi, comme l'expliquait tout à l'heure le confrère qui est envoyé ici par M. Khan, il a commencé à expliquer. Il y en aura beaucoup d'emplois pour les jeunes. Même ceux à qui ils n'ont pas des emplois professionnels, il y aura du travail pour eux. Et j'espère que c'est ce que la population de la communauté Tivaouane-Peulh-Niaga a besoin, que les jeunes aient quelque chose à faire pour se lever très tôt, aller travailler pour empocher quelque chose. Alors, que dites-vous à ceux qui s'opposent à ce projet? Et quels sont leurs problèmes réellement? Pour moi, à ceux qui opposent à ce projet, bon, comme l'a dit mon confrère Bira, ce sont des problèmes d'intérêt personnel. Parce que si vous voyez, allez derrière cette bande de filao, ils ont occupé là-bas de n'importe quoi. Chacun a pris ses 15 mètres carrés, soit disant ça lui appartient. Ils vont vendre cela, après ça va finir comme des bidonvilles et ça ne fait que créer de l'insécurité. C'est pour cela qu'ils s'opposent parce qu'ils disent que tout ce qui doit venir ici, ça doit passer par leurs mains. Alors que Dieu n'a pas fait ainsi. Pour moi, c'est ça leur problème. Et je leur demande de faire un acte de vaillance, de laisser ces petits querelles et de venir s'intéresser à l'intérêt du village, des villages, et à l'intérêt de la commune et à l'intérêt du pays. Parce que le Sénégal a besoin de développement et ça, c'est un facteur de développement.